salaamaaleykum amis téléspectateurs de la SM5 TV jërë ngeen jëf ci bàyyi xel gi ak taaxelu bi nga xam ne yéen a ko taaxelu seen chaîne SM5 TV rawatina émission bi di coow li ci pind bi di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di nuyu ñu nekk si jàngo bi waaye di ñaanal ñi nga xam ne tamit dañu kaso dañu nekk fi nga xam ne moo di caabi leen féeti ginnaaw yàlla woyofal lépp bañ dégg si waat ci seen njaboot di nuyu le président conseil départemental Babacar Guèye nuyu Bilal Diatta le maire de Kër Massar Sud nuyu le maire de Kër Massar Nord nuyu ki nga xam ne mooy Adama Sarr waaye di nuyu suñu papa suñu tonton suñu xarit Moussa Camara fële ci Bour di responsable politique yor mouvement boobu di EDESCAT di nuyu suma papa Amath Socé Ndiaye fële ca la Linguère delloo si nag ci seen émission bi nga xam ne nii yéen a ko safoo comme ni ñu ko defee saa su nekk rek di dalal ay ndaanaan yoo xam ne nii kenn ku ci nekk ak fi ngay jógee waaye kenn ku ci nekk ak li nga xam ne moo la indi ci daal di koy pencoo waxtaanee ko ci pind bi ba kenn ku ci nekk am ci li nga xam ne moom moo di sa satisfaction tey nag ñi dalal li nga xam ne nii moo di doomu benn bras yi rawatina ñi nga xam ne nii vraiment xam naa dinañ yaatal li nga xam ne nii moom moo leen indi ci li nga xam ne moo di émission bi muy benn événement bu yaakaar naa yéen a ngi koy gis bande annonce bi di daw ci li nga xam ne moo di SM5 TV di programme bu mag di benn 72 heures bi am fële ci benn bras quartier Mbaye Fall ñu dalal nag Alaaji Mbaye ak ki nga xam ne nii moom moo di Ousmane ama droite ma bàyyi Alaaji mu daal di nuyoo téléspectateur SM5 TV Alaaji. asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ndokkeel ñëpp di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaan rek weeru sell yi ñu nekk gàmm gi ñu jógee rek di ñaanal ñëpp rek di ñaanal yàlla bu mu doon suñu mujjanteelu gàmm. amiin di ñaan Sénégal rek yàlla def fi xéwal. di nuyu suñu seen téléspectateurs di nuyu internet yëpp. di waa SM5 TV. waaw di leen jox seen wàccuwaay. di leen wax ne daal mbir mi ngi noonu xam naa bu ñu demee ba ci kanam rek dina yaatal incha allah ci kàttanu yàlla. merci Alaaji ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la kontaanee ci nuyoo bu am solo boobu su ko defee rek ñu bàyyi ki nga xam ne mooy Seydina Ousmane si si ngaari njël mu daal di nuyoo ak internet yi SM5 TV. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam. ñoo ngi nuyu mbokk yi ñi seetaan yëpp di ñu déglu di leen ziara yéen ñëpp rek di leen wàcce seen wàccuwaay di tàmbale nuyoo bi si sunu mbokk bi ñu fi fekk si muy bindeel yooyu di la ziar bu baax di wax ne ñu ngi nuyu Alxaaji Mbay ñu ànd moom mi nga xam ne moo yor organisation bi si wàllum 72 heures yi ñu jëm di ko ziar bu baax moom it di ko wàcce waayam di wax ne nag si nuyoom rek la ñuy teg suñu loxo incha allah mu yóbbaale suñu nuyoo ndax nuyoo matal na liñ si yokk rek mooy ñu ngi nuyu kilifa diine yëpp di leen ñaanal yàlla gudd fan ak wér yàlla bàyyi leen suñu kanam di ndokkeel ñëpp aussi si bisu gàmm gii ñu jóge di ñaan ki nga xam ne mooy suñu sëriñ muy sëriñ Babacar Sy Mansour yal na ko yàlla may wér may ko gudd fan may ko xalifa diine yi nekk si Sénégal yëpp bu ñuy ubbi jumaa ji incha allah yàlla na ko fekkee ak jàmm fekkal ko yàlla mën na ko yàlla nañu ko def si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bismillah. macha allah kaddu yi rafet na Seydina Ousmane nuyoo bi am na solo yaakaar naa kaddu yi bu ci waroon toftal rek daanaka matale nga ko ndax nuyu kilifa diine yi kilifa aada wax dëgg yàlla ñu ngi ñaanal ñu ne ci yoon bi yëpp di ñibbi si yàlla indi leen si jàmm rawatina suma ñetti journaliste sax ndax ñoom ñëpp kii Fouta la dem kàmmu muy Ibrahima IBD moom mu ngi dafa dem Fouta waaye xalifa ñaar tamit dem fi nga xam ne moo di Tiwaawan ak Mansour ñi leen di ñaanal ñu dellu si jàmm bu ko defee ñu daal di doxal di ñaan nag gàmmu déwén gi yàlla ñu fi fekk ñëpp ñuy wér xéwal yokku macha allah. jërëjëf boo ko defee comme ni ñu ko dooree rek li ñu war a waxtaanee tey moom moo di li nga xam ne mooy 72 heures imam Mamadou Lamine Alaaji Mamadou Lamine Cissé imam Mamadou Lamine Cissé kan mooy Alaaji Mamadou Lamine Cissé Seydina Ousmane. waaw alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi wax rek alhamdulilahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin salatu wassalamu ala al mabuusi rahmatan lil alamin
sayyidina muhammadin lazi arsalahu llahu li utammima makarim al axlaq di nuyu rek di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di la wax ne la bindeel kii ñu laaj tontu ko xëy na dina yomb waaye it xëy na dina jafe si ñun ndax yàlla dafa dogal dina yomb mooy suñu way jur la moom moo ñu meññi suñu ñëw si àdduna si moom la ko yàlla jaarale ñu nekk ak moom nag mu yar ñu depuis li ñuy dund yëpp moom la ñu xam xamuñu keneen kon wax si moom dinañu yomb waaye it dinañu jafe ndax mbirum deret la lépp looy wax rek nit xëy na mun na yaakaar ne lim la jur a tax waaw loolu mooy waral jafe-jafe bi waaye ak lu si mënta doon rek ñu sante ko yàlla suñu borom te xam ne it yàlla moom moo xam ay mbiram te nu mu ko neexee rek la koy defee kii ma laaj nag muy El Hadji Mouhamadul Amin Cissé doomu aadama la boo xam ne yàlla moo ko sàkk bind ko jaarale ko fi muy jaarale ñëpp yàlla dogal mu ñëw benn baraak 1982 la toxu si benn baraak boobu ñëwee benn baraak mu nekkoon tailleur waa di liggéey yàlla dogal bañ fa nekkee di liggéey si tailleur bi ba mu yàgg waa benn baraak magu benn baraak yi wax ne daal bëgg nañ am benn jàkka si koñ bi waaw ba ñu doxee si mbirum jàkka jooju ba yàlla yombalal leen bërëb bi waaw bañ ko taxawalee ba pare ñu ñëw toog ñoom ñëpp waxtaan ci seeni biir xam nga rek mag yi ak ni ñuy xoolee doomu aadama waaw ñu tànn ci seen biir tànneef boobu daal ñoom ñëpp ñu xamal ne seen bopp ne bu ñu sañoon moom mooy doon ku leen jiite ci jàkka ji waaw ba yàlla dogalee it ñu wax ko moom sax gàntaloon na waaw ba mu gàntalee ñu nekk ci ak moom di négocier ak moom mujj bi sëriñam bi newoon dëkk ba moo ne ko am na yoo xam ne nag amatoo droit gàntal ko ndax it yéen bëri ngeen fa mais buñ la tànnee rek waaw am na lu tax ñu tànn la kon nangu ko rek te jéem a doxal li si des yàlla moo koy mottali si loolu rek la ko nangu ma yaakaar ne si 1984 waaw lañ ko fal mu nekk imam bu muy génn àdduna 2022 yaakaar naa la wuy ji boromam diggante boobu yëpp moom moo nekkoon foofu di ñu jiite wax dëgg yàlla doonoon daal macha allah am na loo xam ne bugguma si sori waaw mais daal li ma mën a wax lu gàtt rek mooy dundam benn barak amoon na solo ndax man xam naa 62 personnes yoo xam ne moom moo leen tuubal dugal leen si islam waaw loolu moom man xam naa si ay notes yu leer nañ te am na si ñoo xam ne ba nii maa ngi leen di gis am na si kër yoo xam ne ay wayjur ba si maanaam si ay maam ba si baay ba si sët yëpp la boole tuubal leen waaw yooyu man am na yu ma si xam waaw si ginnaaw loolu it sëy yu bëri yu nekk benn baraak tey waxuma xale yi de waaye seeni wayjur seeni sëy moom moo ko takkoon waaw tuddoon na fi it ay xale yoo xam ne guddi gi ñu toll nii ñooñu tudd na seeni doom waaw bala mu fiy jógee loolu yëpp nag ay ngëneel la yoo xam ne waaw yàlla moo ko jaarale si moom ndax it li ñuy faral di wax àdduna moom kenn mënul ku yàlla dimbali rek moo fi ne te moom nag yàlla dimbali woon na ko ba nga xamante ne daal léppam waaw si yàlla rek la ko xiiroon ci yàlla la ko xiiroon ba tax mu doon organiser li nga xam ne ni moo doon 72 heures boobu noonu ci ginnaaw bi ñu ko toftalee mu nekk imaamu jàkka yi benn brak quartier Alaaji quartier Mbaye Fall diiran boobu noonu ak ba muy génn àdduna daf doon def benn programme boo xam ne ni 72 heures yoo xam ne benn brak yëpp dem nañ ba daanaka dafa mel ni ñëpp ñooy bàyyi xel nga xam ne programme boobu loolu nag naka ngeen ko doon taxawoo wala naka ngeen ko doon organiser par rapport ak moom bi fi nekkee ci yan condition ak yan taxawaay la doon organiser bi nga xam ne 72 heures boobu. waaw jërëjëf moom nag yàlla dogal na moom daawul organiser 72 heures moom gàmmu la daan def waaw benn bis rek la daan def comme gàmmu à part loolu laylatul xadri tamit daan na ko def waaw souvent nag dinaay tiitaroo si suma gaay yi benn mbir di leen wax ne sama waajur moom mën naa ne tailleur moom moo ko njëkk a def si benn barak waaw si li ma yëg man moom moo fa njëkk a ubbi atelier ndax ba mu fay ubbi atelier tailleur yaakaar naa
kii mën na ma seede ñi fa nekk si tailleur bariwul. voilà téléspectateurs yi bu ngeen dégg kii waxtaanee kilifa bu mag la nekkoon ca benn baraak muy waajuram bu góor di Alaaji Mamadou Lamine Cissé nekkoon kilifa bu mag a mag ci moom la ñuy waxtaanee war ngeen bàyyi xel bu baax a baax nag li nga xam ne moom la ñuy waxtaan ndax nekk na lu am solo parce que kilifa la boo xam ne nii ràññee woon nañ ko ci jamonoom ci jaar-jaaram boo xam ne nii lu am solo ci diir yaa ngi doon nga ne benn baraak yëpp tey maanaam képp ku fa samp tailleur moom ci moom nga. waaw ci moom nga jàpp njëkk a ubbi atelier tailleur. si li ma yëg. bu mu ubbee atelier tailleur bi ba ñu xëy fal ko imam. mu jàngal nit métier. ba kooku mokkal métier bi. mu ne moom nag yàlla jeexal na wërsëgam si tailleur bi. mu jël atelier bi dénk ko kooku. jox ko machine yi jox ko matériel yëpp. ne ko léegi doxalal moom mu dem toog si jàkka ji. continué nag nekk di dund ak waa koñ bi di dund ak waa jàkka ji. àndoon seeg bàyyi ñoom alxaaji mbay ñii. wax dëgg yàlla ñu nekkoon ay mag yoo xam ne it doon nañ ko taxaw si lu bëri. loo xam ne xëy na dundam moom moo ko waroon taxaw. maanaam képp kuy wax imam xam nga ne jotam du bëri. si yenn yi. si war a dundal sa njaboot si war a mais mu nekkoon nag ay mag aussi yu baax yoo xam ne ñu ngi woon si koñ bi. doon ko dimbali si côté boobu financièrement doon ko si taxaw ginnaaw loolu nag nekk na si jàkka ji di jiite ba yàlla dogal 1998 waaw su ma juumul 1998 si lañ xëy yaakaar naa laylatul xadri la njëkk a taxaw waaw laylatul xadri boobu aussi ba mu koy tàmbali dañu toog jour boobu mën naa ne ñun def nañ parce que dafa tàmmoon ay laylatul xadri bu jotee wala gàmm dafay jënd meew jox ñu ko ne ñu defar leen meew ñun defar nañ ba jour ba ñu tëdd minuit passé na waaw ba ñu demee tëdd ba ay 2 heures du matin si la ay mbooloo ñëw rek fëgg ko si guddi bañ ko fëggee nag ñu xamal ko ne ko tey du bisu nelaw waaw tey bisu laylatul xadri la dañ ñëwoon daal pour nga bégal ñu si laylatul xadri moom it noonu la jugee yee njabootam yépp ne ñëpp génn leen ñu génn ñooñu nag ba ñu ñëw indaale woon nañ seeni ataaya indi seeni meew indi lu bëri loo xam ne dina mën a doxal waaw journée si lañ ñëw nag toog noonu si ëtt bi mu commencé di waxtaan ak ñoom si yàlla di waxtaan ak ñoom si yonent bi di waxtaan ak ñoom si njëriñu laylatul xadr noonu lañ fa nekkee ba fajar ñu julli fajar ñooñu dem at bi si topp ñooñu nag ñoo ko organisé waat kon daal ci loolu la daanaka la mbir mi soxee ko waaw ñu nekk si biir kër gi nekk fa ñaari at si la ne nag weeru yonent bi bu jotee bëgg naa di ko taxawal waaw mu nekkaat fa gàmmu jot gàmmu moom bi mu si njëkk a def si buntu kër gi la ko defee moom da ko génnee si biti ndax yonent bi moom ñëpp xam nañ ne xajul si biir kër waaw mu génnee ko si penc bi nag looloo waral ba tey jii wax dëgg yàlla ñu nekk di ko doxal comme nag yàlla dafa dogaloon si biir dundam daf ñu daan wax ne may dund ma bañ a dund sama programme bi bu ma sañoon du fay mu day continuer waaw yàlla dogal nag ba mu dundee ba yàlla moom ko mu dem ñu nit ñu toog njaboot ji waxtaan seeg foofu danañ fi ñëw alaaji waaye foofu dama bëggoon nga joxal ma alaaji Mbay balaa ngay ñëwaat tegal foofu sa loxo sa baaraam alaaji dégg nga li Ousmane wax ci suñu papa jooju dégg na tamit li mu wax ci diggante relation bi amoon ak li nga xam ne mooy njabootu waajur ak waa benn brak yow lan lañ ci mën a tënkal loo xam ne lu gàtt loo xam ne ci góor boobu la. waaw comme ni ko sëñ Ousmane waxee rek naa ni mbir mi moom ñun ñëpp toog fii nii góor gi dund mën nañ ci am luñ ci wax tax am na luñ ci fekkee mën am luñ ci seede ndax man mii di wax que 1987 laa tuxu si benn brak 1987 ñun bañ fay tuxu si ñun dañoo ñëw fekk jàkka yi nekk sàkket fekk moom mu fay jiite moom góor gi waaw sama waajur ñëw bu ñëwee comme boo tuxoo ci dëkk boo demee da ngay laajte imam ba ak délégué quartier mu def comme noonu rek comme ni ñëpp di def ba mu demee gis ko yëkkati léppam jox ko yëkkati njabootam jox ko kóllëre boobu moo ñu boole Ousmane mi tey ba tey ñu ñëwee ñu fekk jàkka ji nekk sàkket ah sama baay comme moom yàlla dafa dogaloon ñun ay murid la góoru Baye Fall la presque mën naa ne moo nekkoon Baye Fallu paa yi waaw ñu nekk ci jàkka ji ñun ñu nekk ay xale comme ni xale di def rek bu julli jotee ñi ñëw julli nekk ci poobeeg yooyu yàlla di dogal jàkka ji ñu nekk ci kurti ba tabax ko ba mu pare waaw yàlla dogal na tamit góor gi waxtu yëpp moo ñu ko fa daan jiite lu bari ci ñun moo ko def ci ñun tey bu ñu demee ñun ba am fitu di
taxawal yu demee nii yëpp moom moo ñu may fit ndax daan ne dugg ñun ci néeg wax ak ñun loo xam ne daaw ko wax ak ay doomam tey mu ngi ci dëgg ñun ñu ngi ci fen macha allah kon kooku ay mbiram comme ni ko Ousmane waxee rek yaakaar naa ni mu ko bëggee rek buñ ko mënul defee nu ko raw mu ko daan defee rek lañ koy defee. yow diiraa boobu nga fekkee comme par exemple li ñu doon organisé muy gàmmu yow ban ci ban côté nga daan taxaw xam ne moo di ci liggéey boobu noonu. waaw xam nga nag yàlla dafa dogal man reporter laa man photographe caméraman laa. kon soo bokk 1996 laa commencé woon métier bi. macha allah ba tey ci ñi may wax ak yow nii ci laa nekk. macha allah ci laa am teraanga bu mu am rek ci laa xam. macha allah. yàlla dogal na góor gi maa daan photo. photo mën naa ne yu baari yu mu am. man maa photo gàmmu bi am na gàmmu yoo xam ne man filmé naa ko. daan nañ def bu ko taxawalee ñu ñëw jàpp ci base bi ak jàppal bàyyi comme ni ko xale yi defee rek taxawal chaise yeeg yooyu. waaw xam nga mbiru xale rek. waaye daan def bu ñu reeree ci cere geeg yooyu rek nañ daan nekk ci suñuy bagage rek mën naa am ñu teewee guddi gi mën naa am ñu bañ ko teewee. waaw bi ñu demee ba commencé nag am ay responsabilité yàlla daan na def ñuy ñëw di bokk ak moom guddi gi di ko teewee di jàpp ci liggéey bi di ci def suñu doole waaw ba tey jii rek yàlla def ni mu def nii tey lépp tegu suñu kaw. waaw mel na ni mbir mi daal dafa delloo comme ni ko olof di waxee rek mbir mi daal dañoo delloo la woon foofu. waaw mbuub ca boy boy mbuub daal dañoo delloo mbuub ca boy boy ay ca mu ngi noonu Alaaji li wax ma loolu ay témoignage la ci li nga xam ne moo di góor gi Ousmane yaa ngi woon fa am solo muy li nga xam ne nii moom moo di programme bi nga xam ne nii moom moo ko doon def ba ni nga xam ne nii noonu la génne àdduna ak li mu ci expliqué nee na ko même bu demee ba nekkut fi dafa bëgg li nga xam ne loolu muy law def na ko ay at ba ni mu génne àdduna en 2022 ngeen daal di jël relais bi ana naka ngeen jëlee relais bi yéen ñi nga xam ne yéen ñi ndaw yéen a ko téel seen loxo ma rawatina ñi nga xam ne ñooy quartier Mbay Fall benn braak yëpp wala naka ngeen organiser ba li nga xam ne nii mooy loolu mu doon def mu des ba léegi. waaw alhamdulilah ñu wax rek benn jooyante bu ndaw mooy sànq dama ne 1998 la commencé mais du 98 88. 88 waaw 1988 la commencé def Laylatul Qadr. waaw léegi nag ñun ba ñu ñëwee xam rek mbirum ndaw ak mbirum mag xëy na suñuy gis-gis ak vision yi mun na ji bañ a nekk benn. waaw ndax mag yi ñoom xëy na ñoom seen lépp rek dañ koy teg si côté yàlla ak yonent bi luñ si am rek doyloo ko si. waaye ñun nag ba ma xëyee xalaat ne lii ma góor gi waxoon jot na pour ñu jéem ko génnee wax dëgg yàlla ma waxtaan seeg ay mag ñu ne ma loolu lu mën a nekk la mais ba ma toogee ma waxtaan ak sama famille ma ne leen man su ma sañoon du ma génn koñ bi mooy képp ku may àndal di si liggéey dina nekk ñoo xam ne samay morom la ñu doon mais si biir koñ bi yaakaar naa ñi ma si njëkk a waxtaanal moom Alxaaji Mbay mi si la bokk si laa ko wax ko moom it mu waatal ma ne ñoom jamono yi passé yëpp ñu ngi toog ci ko waxtaane si loolu lañ doon waxtaan naka lañ koy jëmmale mais xamuñu fan lañ koy jaar waaw ma ne ko nag alhamdulilah comme li ñuy wax xel yu baax yi waaw yëpp montre yu baax yi yëpp ñoo bokk heure waaw loolu nag moo dogal si lañ ne nag kon nañ ko doxal bañ koy préparé nag wax dëgg yàlla xatoon na lool ndax si benn une semaine lañ ko préparé mais mbirum yàlla moom yàlla moo toll noonu lépp loo def te gëm ko rek moom dina la si defal lu kawe sa njort si laa leen ne nag man su ma sañoon dootuñu def gàmmu benn bis kese dañ ciy yokk ñaari fan li waraloon nag ma ne dañ ciy yokk ñaari fan mooy dañu gis ne suñu penc bi tey jii am na ñu demoon gàmmu ji Tiwaawoon barki démb boo leen laajee lan la leen xalifa bi wax la ko wax boo leen laajee kon manquement yi manqué ca demoon gàmmu ji woon maanaam moom ngeen di mottali voilà loolu lañ bëgg maanaam bëgg nañ daal ba nga xam ne au lieu ñu defati ñu ñëw toog góor di waxtaan ba pare ñu dem wala oustaz waxtaan ba pare ñu dem suñu demee nekk si suñu yeneen xëy na wax boobu gaa di nga fa am tiyaaba mais am na leneen lu ko ëpp li ko ëpp bi nag ñu ne pourquoi pas ñu organiser yokk si ñaari fan muy alxamis bi ak ajuma bi ba nga xamante ne alxamis bi bu ñu xëyee dañuy teg suñuy kaamil yéene suñuy bëgg-bëgg
ndax yàlla moom moo ne walillahi asmaul husna fad'uhu biha asmaul husna yooyu gëm nañ ni génnul alquran waaw ñu lal alquran yi ànd seeg suñuy ndongo daara yi ne si koñ bi ak suñuy morom yi ak suñuy wayjur ñëpp nag ñu toog di jàng alquran yooyu suba ba ngoon noonu lañ koy defee si alxamis bi ñu ne nag li waral loolu mooy képp ku fa jàng alquran xam nga ne yiw nga si am yiw boobu même boo doon def bàkkaar 1000 ans boo demee si yàlla di nga ko fa fekk kon loolu bénéfice la pour yow bénéfice boobu ñun dañu gëm ne moo ëpp doole ka nga dem rek toog si tànt bi ñu wax la boo paree nga génn mun liñ lay wax mun na dugg mun na bañ a dugg mais dinañ góorgóorlu ba nga xamante ne même boo ñëwee dinañ la wax mooy si bisu gàmmu bi mais balaa boobu di nga pratiquer loo xam ne sa bénéfice lay doon waaw si biir loolu nag bi ñuy jàng alxuraan yi ku mënul jàng alxuraan nañ fexe ba maîtriser la nga toog yor sa kurus di def say istighfar wala ngay def say salaatu ala nabi wala nga def say latif lépp loo xam ne sa làmmiñ mën na ko si dog diiran bi ngay toog foofu ba nga fay jógee loolu ngay def loolu la mooy premier jour bi nga xam ne nii mooy alxames waaw loolu mooy premier jour loolu rek lañ fay nekkee bu heure añ jotee ñu def yëfu mbayeen buñ paree waajal waxtu bi buñ jullee noonu la ñuy continuer waatee ba timis jot alxames bi loolu rek la ñuy def képp ku fa jàng ay note ay kii tamit dog boo paree am na kuy organiser bis bi ma nuyuwaale ko muy Seydina Ali moom it waroon na ñëw waaye xat-xatu gàmmu bi xëy na moo waral démb dafa guddee yegg si lool waaw moo tax moom mu mujj am empêchement moom moo yor loolu léegi si biir moo yor organisation boobu képp ku fa jàng si dog rek bala nga fay jug di nga ko ne def naa téeméeri latif wala nga ne ko def naa téeméeri istighfar wala nga ne ko def naa ñaar téeméeri salaatu ala nabi mu noté ko mu paree ñu noté lépp alxamis àjjuma bi bu ñu xëyaatee si suba gi noonu la ñuy commencé continuer si kaamil bi ba midi jot bu midi jotee nañu arrêté kaamil yi jël yaasin comme yaasin xaw na gaaw ak nit ñi dañuy bëri luñ si amaat si dogu si jàng yaasin ñu soog koo tëj calculer yëpp ñaata la léegi ñu soog a ñaan bu tàkkusaan jotee ñu dajewaat parce que instant yi bu jotee day fekk jumaa di waaj a jot ñu waajal dem julli ji jumaa bu ñëwee defaat yëfu mbayeen après toog nag dallu xaar waxtu tàkkusaan jot buñ jullee tàkkusaan ba pare ñu def xadaratul juma buñ defee xadaratul juma ba pare am na suñuy mag yi fay ne bii passé ku mel ni suñu oustaz Daouda moo ko defoon orientation waxtaanoon si diggante wayjur ak njabootam comme yàlla dogal ñun ñëpp ay ndaw nañ ñun ñi nga xam ne perte nañ suñu wayjur dem na duñ ne sax dañ perte mais ñi ko fi dese ñu mën a xam naka la ñuy sàmmee seen diggante ñoom ak seeni wayjur mu defal ñu orientation boobu ñu dem buñ xëyee samedi nag soog a ñëw si bisu gàmm bi samedi boobu nag buñ ñëwee bisu gàmm gi journée bi yëpp ay organisation lay doon mooy déroulement gàmm gi bu guddi gi jotee incha allah foofu la ñuy tëjee ñetti xatmu kaamil muy kaamil yi ñu doon jàng xatmu yooyu benn bi ñu wax ne dañ koy yéene suñu mag yi mooy suñu wayjur yi nga xam ne Ousmane tegal foofu solo xool daal di dem pip daal di dikkaat asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum la umma islamia asalaamaaleykum képp ku safo di wuyoo ci ashadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulillah mbokki jullit yi gannaaw buñ leen nuyoo dañ leen di jox seen wàccuwaay di leen yëgal que ni jàpp nañu ren la 2e édition des 72 heures de prière du feu imam Mamadou Lamine Cissé et de tous les habitants du quartier Mbaye Fall bu Benn Brak mbokki Sénégal cet événement islamique riche en islam riche en Coran aura lieu le 3 4 et 5 octobre 2024 fale ca quartier Mbaye Fall bu Benn Brak mbokki Sénégal événement ba nii lay tëddee maanaam chronogramme bi nii la lalu le 3 incha allah dañuy amal njàngum alxuraan ci journée bi yëpp le 4 ci suba si dañuy affaire encore li nga xam ni mooy njàngum alxuraan ndax njàngum alxuraan bu doy bu demee ba ngoon incha allah dañuy def xadaratul jumati bu demee ba le 5 incha allah maanaam mooy bés bu mujj bi dañuy def li nga xam ni mooy gàmmu bi nga xam ni dañ ci jàng alxuraan dinañ ci waat dinañ ci xamal nit ñi kan mooy yonent bi dinañ ci xamal nit ñi lan mooy suñu ponkum islam mesdames et messieurs mbokki Sénégal conférencier bi nag mooy ki nga xam ne mooy oustaz Ale Mangane nit bi nga xam ne ñëpp dañ ko ràññee ci alxuraan dañ ko ràññee ci xam lu muy wax mbokki Sénégal animation bi nag Bara Niass ak groupe am ñoo ko yor mbokki Sénégal nee nañu képp ku leen bëgg a woo am ci lu leer wooteel ci 77 234 04 45 ma bamtuwaat ko 77 234 04 45 l'événement sera en direct et en exclusivité sur la SM5 TV kon nag mbokki Sénégal ñu joxe dig daje le 3 4 et 5 octobre incha allah fale ca quartier Mbaye Fall bu Benn Brak